une minute de silence ñaari mbër yi. aca ñi ànd ak Lac de Guiers 2 jóg nañu ndeysaan. ñi ànd ak Siteu. aca Siteu sol na protège daawa ndeysaan ma ngay ñaan ndox moom Siteu sotteeku na ndox moom daa di naan Lac de Guiers pare na moom tamit ñu ngay xool Lac de Guiers ndax pare na ñu ngay xool ñaari mbëri ndax di woon na ñoom déet xool nañu Lac de Guiers Lac de Guiers pare na ñu toftal ca xool Siteu ndeysaan Siteu dafa niin nee nañ ko mu ñëw fombu nee nañ Siteu dafa niin Siteu dafa niin la ñu wax Lac de Guiers a ngay sotteeku waat ndeysaan dernier butéelam Siteu dafa niil ndeysaan ne nañ ko mu sotteeku ndox bomb boppam fomp nañ ko ba mu wow mu ñëwaat ci géew ba arbitre bi da koy xoolaat ndeysaan xoolaat na ko Lac de Guiers ñëw ci wetam di sotteeku benn butéel bu xonq ndeysaan Siteu door na coup de poing ci air wa Siteu ngay étiré wu ndeysaan di def ay fente en avant Lac de Guiers ca des léegi ndeysaan Siteu lañ doon xaar waaye fi mu toll nii Lac la ñuy xaar Lac pare na ñu koy xool moom Lac Lac de Guiers pare na
arbitre ak leen di woowaat ndeysaan ndeysaan loo ci xamul ndeysaan tey jàmbaar daanu ñaari xale yi xas-xas loo nañu Siteu day delluwaat nee ko mu fomp suuf si takk ci zone yi fomp na ko acca arbitre baa ngay wax ak ñoom ñaar lu lamb bëgg ak li lamb bañ yaakaar naa ni ñaar ñi kenn du leen ko wax ndax xam nañu ko ay mbër yu mag lañ ku ci bëre 16 combats di Siteu Lac de Guiers bëre 19 combats Lac de Guiers ñëw na pour nuyoo ak moom Siteu na ko taxawal ñu bëre assistance bi pare nañ Lac de Guiers 19 combats 14 victoires arbitre ba sifflé na Siteu 16 combats 11 victoires Lac de Guiers taxaw na jonn Siteu taxaw jonn ndeysaan Lac de Guiers ak Siteu demee na wet ndeysaan Lac de Guiers direegu topp ko la mu waxoon mu ngi koy jéem a def ndeysaan waaye lan la fay fekk Lac de Guiers cokaas na Siteu fayu na Lac de Guiers Siteu ñoo nga ca booru saaku yo Siteu ak Lac de Guiers cokaasaat na Lac de Guiers cokaasaat na daw wutali Siteu di direegu di ko topp ndeysaan Siteu Lac de Guiers ña ngay damantey baaraam ñoom ñaar Lac de Guiers a ngi mëb di wàcc attention Lac de Guiers cokaasaat na Siteu fayu na ñu damantey baaraam Lac de Guiers Siteu door na coup perdu gauche Lac de Guiers fayu waat gauche Siteu ngay mëb Lac de Guiers ngay mëb kenn dooragu ci coup bu dal damantey baaraam ca kaw Siteu ak Lac de Guiers ña ngay leetoo Siteu demee na wet écarté na tànk ya Lac de Guiers ba léegi mu ngi koy topp ndeysaan fermé angle ba taxaw jonnu jàkkaarloog moom cokaas na gauche Siteu door na Lac de Guiers gauche bu dal Lac de Guiers riposté Siteu dellu boy ba ca booru saaku yo Lac de Guiers a ngi koy topp ba tey Lac de Guiers a ngi ko cadré ñu nga ca booru saaku yo Siteu ak Lac de Guiers ndeysaan Lac de Guiers cokaasaat na ko Siteu am na benn galaaj bu koy sënee Lac de Guiers a ngi wàcc cokaasaat na Siteu daw na dóor ñu jàppante ñoom ñaar ca booru saaku yo Lac de Guiers jàpp na Siteu jàppul wala Siteu jàpp na Lac de Guiers jàpp ca sengoor yo Siteu tamit jàpp ca sengoor yo waaye jege nañu saaku yi ndeysaan ñoom ñaar Siteu ak Lac de Guiers ñu nga ca booru saaku yo jàppante Siteu a ngi jéem a dóor Lac de Guiers fayu no Siteu ko ndengeñ Lac de Guiers a ngi wut fu mu jàpp Siteu a ngi ndengeñ Lac de Guiers Siteu Lac de Guiers ak Siteu a ngi dóor Lac de Guiers fayu no Siteu ak Lac de Guiers jàppante nañu Siteu ndengeñ na Lac de Guiers jàpp na loxo gauche ba ca sengoor ya la jàpp loxo droite bee jàpp Siteu loxo droite am jàpp na ci ngembu Lac de Guiers a ngi dóor mu koy xëcc ci biir géew bi Lac de Guiers a ngi dóor Siteu a ngi koy jéem a dajale Lac de Guiers a ngi dóor Siteu a ngi door a jéem a dajale Siteu fayu na ndeysaan ñaari mbër yi bëre nañu Lac de Guiers Siteu takk na ko dox ak moom Siteu a ngi koy jéem a takk Siteu buux na ko mu koy tax Lac de Guiers génn saaku yo arbitre bi àtte na la ilaha illallah Siteu ak Lac de Guiers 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 Siteu ak La
Siteu ak Lac de Guiers ndeysaan bëre nañu ba génn saaku yo bëre nañu ba génn saaku yo ñoom ñaar la ilaha illallah Siteu da ko dàq Lac de Guiers rasu ba génn saaku yo daa di sifflé waat ndeysaan joxul kenn avertissement d'accord naa ci arbitre bi joxul kenn avertissement d'accord naa ñoom ñaar ña ngay leewaat ñoom ñaar ña ngay leewaat kuy njëkk a récupérer mën nga am dara Siteu ak Lac de Guiers ña ngay bëree wala ña ngay leew Siteu ak Lac de Guiers ña ngay leew Lac de Guiers a ngi koy toppaat cokkaasaat na Siteu Siteu ràcc na tànk ya dàq na ko door gauche droite Lac de Guiers fayu Siteu esquivé ndeysaan ñaari xale yaa ngi bëre ndeysaan tactiquement ñu ngi bëre ñoom ñaar Siteu jàkkaarloog Lac de Guiers ndeysaan la jatoo di waalo Lac de Guiers Siteu ña ngay leewtoo ca booru saako yo ba tey Lac de Guiers a ngi direeku di topp Siteu la mu waxoon ma nga ca ne woon na dinaa ko attaquer avec lucidité dem nañ ca lang ba Siteu ak Lac de Guiers dem nañ ca booru saako yo ndax Siteu du génn foofu gauche droite Lac nga koy topp Lac de Guiers nga koy dóor gauche ndax arbitre bi du àtte combat bi foofu ñoom ñaar na ngay lëyatoo Lac de Guiers génnee na Siteu ca ginnaaw saako yo ñu ñëwaat ci digg géew bi avertissement Siteu arbitre ba sifflé waat na Lac delloo na buum ca mboy mboy go Lac de Guiers mu ngi koy toppaat Siteu wàcc na Siteu wàcc na Lac de Guiers damantey baaraam bàyyante Lac de Guiers door na gauche Siteu wàcc na door na gauche coup perdu Lac de Guiers a ngi koy toppaat Siteu ngay dellu ginnaaw Siteu taxawaat na jonn ndeysaan Lac de Guiers dooraat na gauche Siteu fayu na Lac de Guiers ak Siteu ña ngay leewtoo ndeysaan Lac de Guiers a ngi gauche Siteu door na ko kubu dal ndeysaan ba tey Lac a ngi ñëw Lac a ngi door gauche ñu ngay bëre ñoom ñaar Siteu mu ngi stratégie ndeysaan la wala lan la dafa mel ni Lac de Guiers ko gën a nekk ci combat bi ñoom ñaar ña ngay léewatoo ci booru saaku yo Lac de Guiers koy gauche Lac de Guiers ngi jam ay gauche ba tey ñu ngi ci booru saaku yo
Siteu ak Lac de Guiers ña ngay lewtoo Lac de Guiers a ngi dirigé Siteu a ngi dellu ginnaaw Siteu dem na dóor na ko gauche droite dellu ginnaaw ñëwaat ndeysaan Lac de Guiers ak Siteu ña ngay lewtoo combat bi yàgg na ndeysaan waaye ñoom ñaar ñëpp bëre nañu def nañu fulla ak fayda ak jom àdduna nee na leen ñu booloo dajaloo Siteu door na gauche Lac de Guiers dellu ginnaaw delluwaat buum ca mboy mboy ga Siteu ngay demee wet Siteu ngay demee wet Lac de Guiers topp na ko Siteu mbaa du génnaat saaku yi temps ba jeex na temps ba jeex na mi-temps nañu bu yokku ci ngemb li ndeysaan am na morceau bu weex bu mu yokku ci ngemb li nekku ci woon lamb ak ay tegtalam lamb ak li mu lamboo gannaaw bi ñu bërewee ba mi-temps Siteu ñu joxaat ko benn morceau bu weex mu yokku ko ndeysaan ci ngemb li arbitre bi di waxaat ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ pare nga mu ne waaw pare nga mu ne waaw arbitre bi sifflé Siteu taxaw na ndax day dëggal boppam ndax booy xool am na avertissement Lac de Guiers cokkaasaat na ko Siteu demee na wet daal di del si waat ndeysaan Lac de Guiers taxaw ñoom ñaar ña ngay lewtoo ñu ngay damantay baaraam damantay baaraam bàyyante waat ndeysaan loxo yaa ngay laale kuy dem ndeysaan 32 secondes Siteu gauche droite na Lac dooraat na ko Siteu daw na jàpp ko Siteu daw na jàpp Lac de Guiers dox na ci kawam door ko daal di koy jàpp moom Siteu la ilaha illallah ñu ngay bëre taxaw jonn Siteu ak Lac de Guiers Siteu nengeñ ko Lac de Guiers jéem a door Siteu jéem a dem ci suuf waaye dafa diis ndeysaan dafa diis Lac a ngi door arbitre bi sifflé na arbitre bi àtte na kuy dem ardo Siteu Siteu day dem ardo Siteu dem na ardo Siteu dem na ardo waaye jàmbaar la da ko door ku daa di dolli daw jël ko supporter yi jóg nañ kontaan nañ ci moom dëgg la jàmbaar la def na yëfi jàmbaar moom Siteu
Siteu nga ardo Mohamed Siteu dellu si na ñoom ñaar ndeysaan ñu ngay xas-xas loo Siteu bu la angu mbaa bi yóbbu ndeysaan bu la mumbaay bi yóbbu ndeysaan Lac de Guiers il est fort mentalement yaram ya tàng nañu ndax laale nañu ñoom ñaar matul mu juwaloog yow Lac de Guiers mbër la bu pare psychologiquement booy xool mentalement ci mbër yi ci làmb ji ci ñi ci gën a pare la bokku moom Lac de Guiers Siteu xale la waaye tey jox na làmb ji akam bëre na bëre mag Siteu wàcc na Lac de Guiers cokaas gauche booy xool ni Lac di bëree fu Siteu taxawee ba cadré ba calculer bu desul dara lu dul joxe solution day dugal gauche effacé la fa nekkoon Siteu delluwaat à 0 Siteu naacaat na deret baa ngay sotteeku Siteu ngi wax ak supporters yi xanaa da ngeen dof guddi guddi dama ko fi bàyyi bu laajee bakkan sax waaw supporters yi jóg nañ si déggoo loolu Siteu la loolu la ñu wax ñoom supporters yay wax du samay wax Siteu dellu si na arbitre ba sifflé waat na combat bi Lac de Guiers a ngi jéem a accéléré Siteu wàcc na Siteu wàcc na Lac de Guiers a ngi jéem a accéléré combat bi su temps bi jeexee Lac moo jël victoire bi Siteu a ngi door gauche Lac de Guiers a ngi koy topp mu ngi koy jéem a jaxase mu ngi koy jéem a jaxase waaye ndeysaan ñu damantay baaraam ñoom ñaar Lac de Guiers cokaas Siteu mépp door na ko gauche droite Lac a ngay topp Siteu ñu ngay raag ñoom ñaar Lac de Guiers a ngi koy topp di ko cokaas Siteu ñoom ñaar xeex nañu ndeysaan Lac de Guiers a ngi accéléré combat bi Siteu demee na wet Siteu ak Lac de Guiers ñoom ñaar ña ngay leew ndeysaan bëre nañu 4 minutes ci deuxième 10 bi arbitre baa ngi wax ak Siteu ne ko taxawal Siteu ak Lac de Guiers dem nañ ci booru saaku yo Siteu wàcc na Lac de Guiers daal di koy cokaas Siteu jege na saaku yo Siteu ak Lac de Guiers jege nañu saaku yo Siteu door na ko Lac de Guiers dellu ginnaaw Siteu daw na yooru Lac de Guiers door Siteu sigi Siteu door Siteu a ngi koy dàq Siteu a ngi koy topp Lac a ngi koy topp
Siteu ngi dellu ginnaaw Lac a ngi topp Siteu Siteu dellu ginnaaw ba ci booru saaku yi attention Siteu door na Lac de Guiers jàpp ko Lac de Guiers am na ñaari loxo ci ngemb Siteu jàppul fenn Siteu ngi wéeru attention bante waat nañu bëre nañu 5 minutes 35 secondes Siteu ak Lac de Guiers ña ngay leetoo kenn yaakaarul woon lii ndeysaan ñu bari ne woon nañ la nga mën moo ëpp doole Lac ne woon na foo nekk danaa la fa fekk avec lucidité waaye Siteu jàmbaar la ne woon na ko duma tapet duma yaafuus jàmbaar bi ngay bëreel wane na ko moom Siteu dëgg la jàmbaar la def na yëfi jàmbaar Lac de Guiers ak Siteu ñu ngay lewetoo ca booru saaku yo ba tey Lac mooy topp Siteu Siteu dem ba ci booru saaku yi taxaw fa Lac de Guiers ak Siteu ñu ngay leew arbitre bi nee na leen ñu bëre ñoom ñaar Lac wàcc na Siteu wàcc leeto ba tey ndeysaan bëre nañu 7 minutes mu des 3 minutes su temps bi jeexee Lac dañ koy jox victoire looloy dëgg ndax Siteu am na benn avertissement Siteu Lac de Guiers ña ngay léew arbitre woo na leen ci digg géew bi atte na leen woo leen ci digg géew bi Siteu day naacaat Siteu ngay demaat ardo Siteu ngi ardo arbitre woowaat na leen ñoom ñaar ndeysaan sifflé waat na combat ba Siteu taxaw na léegi Lac ak Siteu ci digg géew bi ndeysaan ña ngay lewtoo Siteu Lac de Guiers ña ngay lewtoo ñoom ñaar bëre nañu 8 minutes ndeysaan
ñoom ñaar ña ngay lëwëtoo tey ñi ni woon yaa mën yaa ëpp doole tey ñi ni woon combat bi du yàgg ñëpp nee na ñu tekk ndeysaan Siteu nee na ko kaay attention Siteu bul foowee lamb ji punkal xajul ci yeel Siteu Lac de Guiers na mu ko waxee woon mu ngi ko koy defee avec lucidité il est fort mentalement ñoom ñaar na ngay leetoo wol bit gang la ñu bëgg kan moo jël initiative yi Siteu ak Lac de Guiers 9 minutes 12 secondes ci sama chrono xaw ma na chrono wu arbitre bi Lac de Guiers jàpp na loxo Siteu xëcc na pour dóor Siteu taxaw na tekk di ko déglu ñoom ñaar na ngay leetoo Siteu a ngi ne taxaw connu ndeysaan Lac de Guiers a ngi koy natt arbitre ndax temps ba jeexul attention Siteu dem na Siteu a ngi wut fu mu jàpp Siteu dem na Siteu jàpp na attention jàppante nañu ñoom ñaar jàppante nañu ñoom ñaar Lac a ngi dóor Siteu a ngi bëre ci suuf attention Siteu a ngi koy kal di ko dàq Lac di bañ Siteu a ngi koy ngoobu Lac a ngi koy xëcc ngir mu ràcc Siteu bañ na Lac a ngi dóor Siteu jàpp na ndeysaan Lac wàcc na Lac ràcc na tànk ya Siteu a ngi jéem a tànte mu ngi koy dàq ngir kottu ko bëreem la temps ba jeex na temps ba jeex na temps ba jeex na wala am na ku dem ardo waaw waaw Siteu dellu na ardo waaw waaw initiative yi ka ñu bëre Siteu ko jël supporteru Lac de Guiers yaa ngay ñibbi Siteu a ngi ardo moment yi yow en tant que champion moment yi Siteu toll ak Lac de Guiers loo yëg waaw tey li ma toll ci boo dee xool tey Siteu bëgg na bëre bëgg na xeex mais Lac moo nangul bëre quoi day làmb dafa am fu ñu toll tey Lac dafa war a jaay boppam indi nit niñ may yuuxa xaaral ma def lu leer ci làmb ndax Siteu bëgg nañ jaam mais Lac de Guiers défensif bi dafa c'est trop quoi défensif c'est trop ndax waxoon naa leen làmb ci 50-50 la ñëpp dégg nañ ko ku yaakaar ni yaa mën saw da ngay nax ndax Siteu mbër la ndax public day dolli nit doole ndax Lac de Guiers di mbër moo xamante moom défensif la mais dellu si nañ waaw dellu si nañ waaw ñoom ñaar dellu si nañ boo dee xool tey Siteu nii boo indi woon Siteu fi moment yi toll jox nañ Lac de Guiers victoire waaw xam naa temps ba jeex na jox nañ Lac de Guiers victoire waaw avertissement bi moo ko yàqal avertissement bi moo ko yàqal mais loolu sant yàlla rek waaw avertissement bi moo ko yàqal dëgg la ba tey